Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. Assalamualaikum sama mbokki Njaareem sama mbokki Bawol nuyu nañu leen tàmbali di leen mastawu coono 16 heures ba tey ngeen toog di xaar la coalition Sàmm Sa Kàddu loolu ngëm-ngëm la loolu bëggeel la di ngeen bëgg coalition Sàmm Sa Kàddu dañ ne waaw loolu moo tax wante li ko raw li tax ngeen xaar ba waxtu wi mooy bëgg gi ngeen bëgg Sénégal suñu réew moo ko waral waa kër Thierno Kandji nuyu naa leen fii nag mën naa sañ a wax sama kër doomu Bawol doomu Njaareem bu duggee Njaareem faw Njaareem yëg ko du leen di yëgal ne tànn nañu coalition bi gën ci coalition yi muy Sàmm Sa Kàddu bi nga xam ne suñu frère monsieur le maire Barthélémy Diaz mooy la tête de liste ñu décidé ñun wax ne gis nga ñiy woote violence ci ginnaaw di jéem a sànni xeer ñun duñu pousse maître ndax Sénégal lañu ko jaral lu ñu woo tey dinañ ko wax mu dugg seen xol yi mu dugg seen xel yi ndaxte lii xew le 17 novembre 2024 c'est l'affaire de tous. On doit libérer la jeunesse sénégalaise mais surtout yaay yi jigéen ñi xale yu ndaw yi yow ma sœur qui me regarde devoir la responsabilité la que ñu dugg assemblée nationale taxawal leen fa xeexal leen fa cookil leen fa bu ko waree ngir lépp libérer le peuple sénégalais donc képp koo xam ne bëgg nga voter Anta Babacar dama bëgg mu leer ana fiche bi abal ma fiche bi ak nu mu mel baax na fiche bi tamu teg photo Barthélémy Diaz boo leen ko liiree ci deuxième liste bi deuxième ligne bi ci ngeen di gis turu kan donc liste bu baax bi mooy Sàmm Sa Kàddu bul dugg foofu di wër sama photo bii moo ci nekk ma leeralal ko yéen ñëpp il nous faut dañu ko soxla pour ñu mën leen taxawal pour ñu mën leen liggéeyal bàyyi nañ lépp suñu ginnaaw njaboot liggéey bëgg-bëgg ngir dugg assemblée ngir taxawal leen fa mottali leen suñu yéene bokki Bawol mottali leen suñu yéene kàddu gi nag dama koy tëjee mooy fi gën a sedd sama xol sama jàmbaar di taxaw di Souleymane Anta Souleymane gàcce gaalaama àndut ak ñun ngir leneen lu dul vision boo xamante ne dañu koo bokk ak bëgg gi mu bëgg Sénégal fii ñu taxaw nekk ci liste bi place am ak turam daf cee nekk waroon cee nekk ngir li mu liggéey démb balaa tey te du waxum politique li tax ma gëm ne Sénégal war nañ ko jox liggéeykat yi à l'image de quelqu'un comme Souleymane Anta Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous.